asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di like c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbale ak génération foot bi nga xam ne mi ngi doxal tournoi Mohamed VI bi ma nga amee foofee ci Maroc kon jàpp leen kat ñoom ak club portugais biir mooy Braga ñoo doon laale. waaye coéquipier yu Amara Diouf yooyu dañoo doxandu ci kaw portugais kat ñetti bal ci dara ginnaaw ay but Serigne Saliou Faye Alpha Amadou Touré ak un but contre son camp de portugais foofee ci Braga. ñu ngi fësal ne kii nga xam ne mooy Serigne Saliou Dia léegi officiellement moom mooy doon nouveau sélectionneur bu gaynde yi amagu ñaar fukki at pour rappel moom sax moo leen war a diriger ñu dem ci Jeux africains yi. et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi ka nga xam ne moo doon entraîneur bees foofu ci Égypte nag voilà moom nañ ko empoisonné kon xibaar boobee des na ko toppani. huitième de finale bu Ligue des champions bi kat doon nañ ko wéyle ce mardi lañ ko tàmbale ci noonee kat les Néerlandais ñu leen di dëppale Inter ñooy daan à domicile. club bi nga xam ne mooy Atlético Madrid 1-0 grâce à un but bi nga xam ne Arnautovic moo ko dugal à la 79e minute. bu fekkee club bi nga xam ne mooy PSV Dortmund ñoom ñaar dañuy mujj tembo benn bal ci benn ki mooy Malan mu dugal bi bu rëy à la 42e minute. Luc de Jong feelu ko à la 56e minute sur penalty. ca Angleterre kon balaa match de retard benn Man City amee woon na ko ci noonee voilà jot nañ ko doxal ñoom kan ñooy daan Brentford benn bal ci dara kii nga xam ne mooy Haaland moom moo lakk caax ya ek nag ci ñaar fukki match yi nga xam ne doxal na ko ci saison bi yëpp voilà jot na dugal fukk ak juróom-ñaari but. kon ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi nekkat Liverpool voilà mooy leader avec 57 points club bu Pep Guardiola boobee di City am na 56 points. Emilio Nzoué bi nga xam ne moo dàqoon dugal ci CAN bi moom kat jënd li nga mooy retraitam international. ginnaaw gi kat bu mu génneewu wala nag yëy lu wala boog yàq lu mën ni xemekat seen fédération ci njuñ njaaj yi nga xam ne am na fa jàpp leen moom nag voilà ci 42 sélections yi nga xam ne am na ko ak Zalang national jot na cee lakk jaax yi 23 but. Jean-Louis Gasset mooy entraîneur bees foofee ci Marseille moom même dàqul woon nañ ko foofee ci Côte d'Ivoire yéey na ci yàbbi mu ne nag moom moo créé benn groupe bi nga xam ne nag da ko fa indi rien que ña nga xam ne newoon nañ fa mooy que anciens yi ñëpp kat mu tegee leen côté et que mu indi ay pépites te mën na ci limpu ci mën ni andi grab bi wane na boppam waaye défaite bi nga xam ne nag Guinée équatoriale def na leen ko à domicile ñeenti bal ci dara humiliation dëgg kat la ko jàppee ci noonee kat ma wax ka nga xam ne mooy président bi kat ne mënatul nekk kon solution bi lenn dong la mooy que ma démissionné. naam démissionné na waaye groupe bi nga Emerse Faé kat moo wéyle liggéey bi kat moom moo leen sélectionné moo indi ay jeunes yi nga xam ne kenn xamu leen woon kon ci noonee kat voilà moom jël na ndogal bi baax. dayu Upamecano bi nga xam ne kat jàpp leen ci dernier match bi kat li muy wane mujjul ayib dara naam Bayern kat ba mu koy jënd amoon nañ yaakaar lool ci moom waaye Sport Bild kat mi ngi fësal buñ moyul kat voilà nag. mën na xool yi feneen sax mën nañ dem ba takkal la nga xam ne mooy contrat wala boog ñu jaay ko pour rappel moom contrat mi ngi dem ba 2026 avec les Bavarois waaye foofee ci Bayern kuñ naan ki nga ne mooy Saragossa bem seen recrue bu bees dafa amee woon gaañu et que Bouna Sarr aussi voilà ñoom amal nañ li ñu naan travail individuel foofee ci Strasbourg comme niñ ko fësalee. Toni Kroos la ñuy àddu ci ay mbiram moom mi nga xam ne voilà nee na dina jël ndogal xool ba xam dina delluwaat foofee ci Allemagne yi nga xam ne kat soxla nañ ko lool ci Europe yi kon moom du yàgg dara kat voilà nag ci trêve international ci mois de mars bi kat dina ci yéey yàbbi sa Athletic moo fësal xibaar boobee pour rappel Julian Nagelsmann moom mi nga xam ne mooy seen coach voilà pour seen match ñu war a doxal contre France ak Pays-Bas dinañ xool ba xam kat jour merengue boobee dinañ ko ci boole. Ligue des champions dañ ci àdduwaat ndax kat UEFA dafa jël ndogal kat yokku ko léegi fanweer ak juróom-benn club kat ñoo koy jogante ci benn saison lëmb kon ñi ngi fësal kat Allemagne Italie ñoom kat dinañ am ay place supplémentaire mooy kat dinañ leen yokkal seen équipe waaye jàpp leen ka nga xam ne mooy seen cinquième bi ngeen moo leen war a teewal ci jogante yooyee kat dañuy jàll li nga xam ne mooy barrage. léegi leer na kii nga xam ne mooy Jim Ratcliffe la moom kat léegi voilà nag am na part ci équipe biir mooy Manchester United ak kat njiit yi foofee ci Angleterre
lu ci mel ni IFA ñoom ñëpp kat voilà léegi kat nangul nañ ko léegi am na partie gi biir mooy Manchester United te ñu xayma ko ci 27,7% kon voilà benn copropriétaire la. Sénégal actuellement li ñuy dund métti na lool ci wàllum sport voilà nag comme ni nga wax mooy que sport y a des hauts et des bas ndax éliminé nañu ci kan bi ci li ngeen mooy huitième de finale foofee ci Côte d'Ivoire et que bi Soko bi nga xam ne ñoo terminé 4e ci mondial bi wees voilà phase de poule la ñu mujj toog ginnaaw gi Japon bam ñu daane juróom benn bal ci ñeent de même que li nga xam ne mooy wàllum basketball suñu gaynde yi jigéen ñi ñu terminé ndàdde seen poule kon loolee mooy tax dañu doxal ci JO bi nga xam ne dina amee foofee ci France waaye comme ni nga waxee mooy que voilà nag il va falloir que ñu dellu xoolaat voilà li nga xam ne doxul bu ko defee kat ñu joyanti loole. Barça ak Napoli war a laale ci mercredi bi ci 8e de finale bu Ligue des Champions ci noonu ka nga xam ne mooy Frenkie de Jong en conférence de presse nag wax na ay dëggam yu leer nañ mu ne ñu bëri nañ ñi nga wax li nga xam ne mooy contrat am alors que xamuñu ci dara de même que la nga xam ne mooy salaire am yenn xibaar yi doon nañ fësal moom mi ngi laar 40 millions d'euros alors que loolee voilà amuñu ci dara du leen leer et que ci dëggam yooyu mu jàkkaaroo ak taskatu xibaar yi mu nekkat yéen war ngeen am gàcce dëgg nakkat information yi nga xam ne seen ay naataango wala sax yéen a koy fësal dara dëggu ci kon loolee voilà lu ngeen war a dakkal la ca na mu gën a gaawee ki nga xam ne nag mooy Xavi mu ne nakkat ka nga xam ne mooy Frenkie de Jong li nga xam ne moom la yëg ek bëggoon ko génne loolee donc de moom la wax ci conférence de presse bi ek jàpp leen kat nee na ki nga xam ne mooy néerlandais boobee kontaan na lool di doxal ca Barça ek mi ngi am yaakaar kat dina fa doxal ay at yu bëri voilà avec le club catalan. agent bu Alphonso Davies ma ngi woon foofee ca Barça ñu bëri nag ñu voilà nag ñu ngi ñaaw njortu ci demam boobee est-ce que doon waxtaan ko ci mané la porta bu ko defee kat mu mën a yombal kat canadien boobee doxal ci club catalan boobee waaye këru xibaari kat yee ci yàbbi li leer ba leer mooy que kat voilà Barça bu fekkee bëgg na ko nag xanaa ci suuf lañ koy def waaye bu fekkee Real dama ñëpp xam nañ ne kat ñoom fës nañ seen bëgg-bëgg ci doomu canadien boobee Diego Godin moom mi nga xam ne daana doxal ci Atlético Madrid kon kat ndaw uruguayen boobee xam ngeen ne dafa ajoon ay godaasam ñu naan ko retraite internationale waaye aji war na ko nag ndax dafay doxal ak club uruguayen biñ naan Burgos. Paris Saint-Germain nag moom mi ngi ci yoon bu leer pour xaatimalaat contrat kenn mooy Varennes Emery voilà nag lépp mi ngi jaar yoon. Xavi Simons bi abale nañ ko foofee ca Leipzig moom aussi voilà nag du yàgg dara dinañ seqal moom ay waxtaan bu ko defee aussi mu mën a xaalim ndax kat dana fa delluwaat ndax jàpp nañ ñaari ndaw yooyee kat voilà ñoom ñooy voilà yaakaaru club boobu ci projet bi nga xam ne bëgg nañ ko amal après le départ de Mbappé. buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano Man City kat signé ne document yi war pour mën a signé brésilien bi ñu naan Savio waaye moom kat à partir de 1er juillet kat la ñëw doxal ca club bu Citizen boobee. japonais bi nga xam ne mooy Takehiro Toyosu moom mi nga xam ne ma ngay doxal ci Arsenal kon balaa nag lépp yemb na bu ko defee mu xaati malaat contrat avec les Gunners ginnaaw gi Sofiane Diop ak Eden Diop bi ngeen mooy rakk ma nga foofu ca Monaco voilà ñu koy convoqué lu ci bëri jàppale nag am nañ beneen rakk bi nga xam ne aussi voilà fële na moom mi ngi doon wone boppam ci championnat régionaux yi kon voilà nag club bi nga xam ne moom mooy Rennes bi nga xam ne pour rappel voilà moo formé joueurs yu ci mel ni Ousmane Dembélé Eduardo Camavinga wala boog Désiré Doué kon jàpp leen bu baax talent bi mi ngi uyoo ci Noham Diop kon jàpp leen moom am na fukki at ak juróom voilà mën naa ne ndaw boobee des na ko toppandi ndax comme ni nga koy waxee mooy que joueurs yi nga xam ne voilà kenn xamu leen faaw ñu leen ngay xamal ndax pourquoi pas dans l'avenir ñu ñëw doxal avec les Lions de la Teranga. kon gars yi ñu yemale foofee xibaar yi ci leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.